macha allah kon not nu ma leen ko waxee woon rek yéen a ngi ànd ak li nga xam ne rek mooy seen spécial Cheikh bu Diop tey ñu ngi Ndiassane TVS ñu ngi Ndiassane fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy gàmmuwaat ci juddu ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naa leen macha allah la arab boo waxoon izzi anta izzi ya rasulallah yow de Seydina Muhammad yaay suñu teraanga bu nu amee teraanga kenn joxuñu ko du yow rasulillah waaye jaahi anta jaahi oddati lillah daraja buñ ko amee Cheikh bu Diop am ko ko gis macha allah nuyoo ko ñaari loxo kenn may ko ko du rasulillah waaye xaali anta xaali ya rasulallah gis na boot buñ demee ba cher doomu aadama yi gis ñu ne ah kii de macha allah jeesneer lay sol macha allah teraanga yi bëri na cher googu kenn may ñu ko du rasulillah waaye nag yaa fawza man xubbuka te xeñeel na ki nga xam ne bëgg na rasulillah wa qad lazima xaddaaka waaye wareef la Seydina Muhammad jubal la kon macha allah rabbi kon kenn du sallallahu alayhi wa sallam damay bàyyal Cheikh bu fi mu nekkoon am na solo ma bàyyi ko mu continuer bu pare incha allah ñu dugg na waxtaan ci li nga xam ne moom la woy ndax dafa woy rey rey lu doy waar macha allah rabbi loo xam ne actualité képp kuy waxtaan képp kuy woy macha allah si loolu nga war a dugg incha allah ma bàyyi la Cheikh bu incha allah. tubaab yi ak yow duñu dañ mu ko di ŋàññi lislaam feebar bu dul wér lañuy seen xol yi moo xiif alhamdulillah buur buur yàlla yaay ki dogal ñu makk doon sangu ni nekk awaay bu yàgg la waxoon nan leen bàyyi xel ci seen xeex ndax xeex bu dul jeex lañuy seen xol yi moo xiif alhamdulillah buur buur yaay ki dogal rasulullah doon sangu ni bul fàtte seen caricature yéen njëkk a def ca at yee ka jiite woon mbir ma mujjam day na kawte alhamdulillah buur buur yaay ki dogal yal ma ko doon sangu ni ñépp jàkke waja defoon loolu deewam gu ñaaw ya mu dee te dee ci biir safara ëllëg su deekee de ma naar moo di raw alhamdulillah buur buur yaay ki dogal yal ma ko doon sangu ni ñépp jàkke tubaab yeeg yahuud yi fekk bàyyi wu ñu ŋàññi njol màkkaak lu bokk ci moom dootuñu am jàmm fii ëllëg di raw foofu alhamdulillah buur buur yaay ki dogal yal ma ko doon sangu ni ñépp jàkke maytu leen taax yaa ngi daanu fa ñoom ñi suuf di yëngu ñuy di ñi ami volcan te yey ñëw moo di raw loxo ca kaw foofu alhamdulillah buur buur yaay ki dogal yal ma ko doon sangu ni ñépp jàkke feebar yu bon di leen gaar ji rey ci ñoom lu limu lool bàyyi leen xel ni Muxtaar moo di tànne alhamdulillah buur buur yaay ki dogal yal ma ko doon sangu ni ñépp jàkke Muhammadul basharul laa kal bashar bu ko wutal maas du sa morom yow mi bëgg Seyduna Muhammad te nuy xool ci TVS boo nekkee ci sa saal mbaa ci biti mbaa ngeen doon mbooloo def leen ni ñu màggal Seyduna Muhammad yónneen jar na ko dawaayir yeeg ñi ci biro yeeg ñi ci kër yeeg ñi ci mbedd mi tagg rasulullaay ak di ko kañ ak di ko màggal war na jullit bu ne moo nu gën a yey ci sunuy bakkan annabi awla bil muminina min anfusihim maa ngi Njaasaan tubaab bi def lii yow Emmanuel Macron nabi du sa moroom du sa moroomi baay du sa moroomi maam moom Seydina Muhammad boo jógee taxaw naan war nanu koo caricature diine nga tooñ waaye danga koo yokk bismillahi arrahmani arrahim ida jaa nasrullahi walfath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan mënoo ci dara moo tax bi nga defee loolu man raa minkum munkar da ngay dindeeg sa loxo mbaa nga dindeeg sa lammiñ
mbaa nga metti lu ci sa xol sunu làmmiñ yi Seydina Muhammad lan ciy tagg yaa ko wax lii nga ko wax kon nag xamal ni ñoo lay wax lii di ko barkeeloo ci yoon nen moo tax ma ni tubaab bi moo torox moo bon faw moo jabaram Macron nga jóg taxaw ne Muxtaar du tànneef ñii seetaan TVS déglu leen ma ni tubaab bi moo torox moo bon faw moo jabaram Macron nga jóg taxaw ne Muxtaar du tànneef di wax ni dañ koy nataal moog ñëppayam dafa juum tubaab ni moom wax na yonnen moo di tànneef xam nga tubaab bi ko wax Lamartine yi turam ne yonnen ba ëpp na nit mooy qu'un Dieu plus qu'un homme di tànneef Muhammadun basharun laakal bashar amul maas kon boo jógee taxaw di ko xas yaay nuroog ndéef fekk bàyyi wun ŋàññi njol maak laa lu bokk ci moom dootuñu am waa na soppay Seydina Muhammad loxo ca kaw alhamdulillah buuru buur yaay ki dogal yàlla ka doon sang nit ñépp jàkke fekk bàyyi wun ŋàññi njol maak lu bokk ci moom dootuñu am jaam fi ëllëg di raw alhamdulillah buuru buur yaay ki dogal yàlla ka doon sang nit ñépp jàkke tax yaa ngi daanu fa ñoom ñi suuf di yëngu ñuy di ñi ami volcan tey ñëw moo di raw alhamdulillah buuru buur yaay ki dogal yàlla ka doon sang nit ñépp jàkke ya sayyidi ya rasulallah ya di bashir bégal ma ku la gëm ñu nekk ci tànneef alhamdulillah buuru buur yaay ki dogal yàlla ka doon sang nit ñépp jàkke ba tey ku tedd ki man xam naa ni yaa di Nazir noon yi la tooñ nañ torox te nañ dëkkee xiif alhamdulillah buuru buur yaay ki dogal njol ma ka doon sangu nit ñépp bu càkke la ilaha illa allah kenn du Seydina Muhammad Cheikh kenn du moom dañuy sonal seen bopp rek waa kii yàlla tàgg yëkkati ko ndax doomu aadama mun na koo xas kal xayzi zikruka ya habibi lam yazal yasqi quluba mahabbatan wa naiman waaye la ko arab ba wax ya sayda saqalayni xusta maqanatan wa maqama izzi fi nufusi azima nee na yow Seydina Muhammad yaay sangu nit ak jinneeg malaaka waaye bu fekkoon daraja dañ koy xëccoo ci sa kanamu yàlla ci kanamu boromam xam nga rasulullah jël ndam la waaye bu fekkoon maqaama dañ koy xëccoo ci doomu aadama Seydina Muhammad jël ndam la ndax ki nga xam ne boo ko bëggee da lay gënal sa ndey ak sa baay da lay gënal alal da lay gënal adduna da lay gënal loo mën a am ci àddina kenn moo ko am muy Muhammadu rasulullah kon macha allah am na solo tey li nga xam ne woy nga ko macha allah ci li nga xam ne marché yi nga xam ne def nga ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan nga ji mën a dimbalee ci ñi nga xam ne mooy jaamu yàlla yi mooy ñi nga xam ne ñu tagg Seydina Muhammad wala julit ji nga xam ne bëgg na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nan nañ waree royee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci jikko ci jikko doonte kenn du mel ni moom moom rasulullah kenn mënta mel ni moom kenn mënta mel ni moom waaye nag da ngay roy ci jikkoom yi pour baaxe ci kon kenn mënta baax Cheikh bu Diop te royoo ci Seydina Muhammad déedéet mooy exemple bi mooy modèle bi la ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam waaw moom ca julleem nee na xool leen ni may jullee ngeen jullee ko d'accord bu njëkk ba mu ñëwagul Quraysh ku la gën juddoo la gën bi mu ñëwee la ni ku la gën jikko moo la gën danu maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi innama bu'istu li utammima makarima al axlaq sallallahu alayhi wa sallam sina Asan laaj ko way juróom Limaam Wàlli ni ko sama maam waxam bi jaaxal na ma de mu ni ko déggee naa ci làmmiñam mu ni ma li gën a rafet ci yi gën a rafet mooy jikko ju rafet moo tax mu wax ko li gën a rafet ci li gën a rafet ci yi gën a rafet mooy jikko ju rafet la ilaha illallah rawal xasanu an abil xasani an jaddil xasani inna min axsani alxasani xuluqul xasan la ilaha est-ce que
macha allah. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mooy modèle bi. mooy modèle bi. du gëdde. du jànne. du xeebaate. du xeebaate. boo ko séenee muy ñëw. da nga naan buuray ñëw. bu agsee ci yow. nga defee ni moom mooy ki nga xamante ni mooy yettim bi. ngir na muy jëflanteeg yow. sallallahu alayhi wa sallam. macha allah. mu nekk koo xamante ni Anas nee na. Anas xaadimu rasul. nee na yor na ma fukki at. mosuma gëdd. mosuma jànni. mosuma yuuxu. nee na ci xaalam rek la ma tarbiya. Anas nee na mos na maa yónni. sallallahu alayhi wa sallam. nee mu yónni ma. ma xool jikko yooyu rek. nee na ma yëfu xale jàpp ma ma génn di foo xale yi ci mbedd mi ngi mel ni tey sa kilifa yónni la nga dem di football. Anas nee na ma toog lu war a mat waxtu. gisuma fàtte naa sax la ma yónni. nee na mu génn xool ma baat bi bu waxee ndànk da nga koy dégg. mu ni ma Anas ma siggi xool ko mu ni ma yaa ngi dem. Anas yaa ngi dem. nee na boobaak tey nag. lu ma yónneeti dootuma ko fàtte te dama cay gaaw. kenn du rasulullah kenn du Seydina Muhammad. moom da daan bokk ñam. fu muy lekkee moom ni tey bokk. benn bis rek la mës a lekk. te mayul kenn. mu jaaxal sahaaba yi bu ñu mësaan a gis lu bees ci moom dañ ko koy laaj. Babacar moo ko laaj. benn yahud moo ñëw may ko cëggu tàndarma bu ndaw. mu def na mu daan def ni bismillahi rahmaani rahim. seex ca benn. di waxtaan ak ñoom. di xool waa ji di muuñ jëlaat benn di seex ba mu jeex. Babacar ni ko sang bi yaa ñu waxoon dañuy bokk lekk te yaay bokk ak ñun lekk. bi waa ji demee. mu daal ni ko waaw. loolu day maa ko def. lii ma def tey nag. danaa la wax luy baatin bi. moom dafa xër. dem may ma tàndarma. te cëggu tàndarma bi ma may ñorul. allahu akbar. ma sex ko mu weex. allahu akbar. ma xam ni ma mënee muñ wextaan wi. keneen ku ko sexoon ci yéen gàññi ci kanamam. te man bëgguma toroxal ku may teral. laa ilaaha illallah sallallahu alayhi wa sallam. macha allah. kenn du rasulullah. kenn du si moom macha allah. wa innaka la ala xuluqin azim. xuluqin azim. macha allah mam di ko ziar bu baax muy mam Góor Diagne nekk macha allah rabi mu ne jërëjëf Diop. yal na yàlla fay la macha allah nit ñaa ngi ànd ak yow ci Facebook bi teg naa instant bi Facebook mu ngi toj waaye lépp rek macha allah ngir cofet gi ñu am ci yow mais Cheikh bu tey bu ñu demee ba nit ñi di caricature di def li nga xam ne mooy caricature sallallahu alayhi wa sallam est-ce que mbir mi nekkut ñun jullit yi fi ñu waroon taxawuñ fa tey parce que yonent bi lépp mat na comme wax nga ko ku yiiwu la woon ku baax la woon daawud jànne daawud mais tey bu ñu xoolee comportement jullit ñi léegi ci àdduna bi ak li jàngale Seydina Muhammad dafa mel ni bokkut ndax sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu wala tabaagatu te ñu ngi koy def wala taxasadu ñu ngi koy def wala tadabaru ñu ngi koy def wala taqaatu ñu ngi koy def wa kunu ibadallahi ixwanan defuñ ko est-ce que nekkul problème bi loolu la sallallahu alayhi wa sallam. dañoo ittewoo di tudd turam te xamuñu kan mooy yonent bi ci ñun. d'accord na. kan mooy yonent bi ci ñun bindeef yi. d'accord. annabi awla bil muminina min anfusihim. moo nu gën a yay. ci sunuy bakkan. dëgg la. jullit dafa war a wax loolu. ci làmmiñam. mais da ko war a gëm ci xolam. gëm ni yonent bee ko gën. jullit koo mën a doon. nit koo mën a doon. nga gëm ni yonent bee ma gën da nga koy gëm. jëm ci sa xol di ko wax ci sa làmmiñ te mu dëggu ci yow. doo ci yam nga ni yonent bee gën sama ndey. doo ci yam nga ni yonent bee gën sama baay. doo ci yam nga waat ni yonent bee gën sama sëriñ. fekk àgguñu ci xaal boobu. duñu xam fan mooy place. pour fas ñu àgg xaal boobu. foog ñu àgg ci xaalu xam ni yonent bee gën sunuy ndey ak sunuy baay ak sunuy sëriñ. moo gën ñëpp. kon problème bi lenn moo tax yàlla amal lépp. ñu door a dellu si nag xam sunu bopp ñun. xam ni nit dañ koy catégoriser. nit lu mu baax maa la ko wax. gis nga sahaabay rasulullahi. sallallahu alayhi wa sallam seen puriti gémme ñi fas ya. ñi baax dabuñu ko. seen furetu. gémme ñi fas ya. bu ñu daan rëppatal seen fas ak wàllu yàlla yi fu ñu toll yëpp. fu ñu toll dabuñu sahaaba yi. la ilaha illallah. kon nag li am solo mooy nanu xam lan mooy yonent bi. nanu xam kan mooy yonent bi. nanu xam fan mooy place su yonent bi. maqam nubuwa bu jeexee. maqam bi ci topp mooy maqam siddiqin. siddiqin. waaw. waaja dafay tagg Ababacar Sadiq fekk mu toog ci xilaafa. waaw. mu tagg ko. daat ni salaamun ala xayril bariyati kullihim. nit ñëpp xoolante daat di ma ngay juum nag. mu joxoñ ko ni Aboubacar Sadiq ñu ni kii de nañ ko rey. mu ni ba'da Muhammad. la ilaha illa allah.
baxda Muhammad. maa ngi ñaanal jàmm ki gën ci mbindeef yëpp. aha ñu ni kooku rasulullah la war a doon. mu joxoñ ni Babacar la. ñëpp defe ni way wi àgg na mu ni baxda Muhammad gannaaw yonent yàlla Muhammad. ginnaaw yonent yàlla Muhammad. Babacar moo gën. moo gën mooy maqam siddiqin yonent nee na bu nu jëloon nga mu jullit yëpp teg ci balance. jël nga mu Babacar teg ci balance. nga mu Babacar dina wat nga mu jullit ñëpp. yëg ko may. gëm rasulullah dafa dem Isra wal Mi'raj ñëw ci benn guddi mu dem gis ya mu fa gis waxtaan ak yàlla dem ba sidratul muntaha jibril taxaw fa ni ko mënumaa dem ñun kenn ku ne am na foo war a yam raf-raf ñëw jël ko sunu sëriñ nee na moom la Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani ana kuntu fi lawliya bi nuuri muhammadin wa fi qaaba qawsayni ijtimaa'ul aqibati wallahi mu dem jige yàlla kem xocca xala macha allah. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dellu si toog te war naa wax Abu Jahlin bi ko gën a contre romb ko ci fajar gi te moo ñëw Mbàkka junleeg ñoom fajar Aboubacar ñëw xool ko daan ni ko sa waay andi woo dara tey te booba julli la yor boromam jox ko juróom fukk la woon muy baagante yam ci Yàlla Moussa ni ko sa xeet yu ñoo la fi gën a bëgg waaye ñoo gën a sàggan di ko wàññilu par juróom ba mu des juróom mu ni ko russatinaa dellu gis na fa ñu bëree bëri imam Xadali fekk na leen fa moom Moussa ca waxtaan wa ba mu ni ko te addëb na nga yaru waaw ni ko kii yonent la nee nañu fa mu jamoon imam Xadali loxo ba wala yat wa nee nañu bi mu ganee àddina indaale na lëgët boobu ku ni ñëpp a tolloo da ngaa xamul dara waay wallahi gis na fa Uwaysul Qarni wallahi fa tabarakallah gis na fa Uwaysul Qarni kon itte bi mooy li may bëgg a wax il faut nit ñi xam ko Abu Jahlin romb ko rek ci gàttal ni ko sa waay indi woo dara tey mu ni ko hankay ci saa si mu ne ko hankay mu ni ko hankay waar keroog lan la indi moom te xam na ni da koy mokke mu ni ko sama borom woona ma ma jóge fi nekk Ummu Hani laa jóge départ Jibril ñëw jël si ma war nañu buraax dem nañu baytil maqdis jiite naa fa yonent yi jóge naa fa ànd ak Jibril dem nañu ba sidratul muntaha mu ni mënatumaa dem ma àgg ci sama borom ci kéemaanam bi ma demee jox na ma ay julli andi naa ko mu ni ko ci benn guddi mu ni ko waaw mais dafa ree ni ko waaw dama lay laaj benn laaj mu ni ko la may laaj mu ni ko ndax su ma dajalee mbooloo mi di nga leen ko wax nii nga ma ko wax la ilaha illa allah mu ni ko dajale leen mu dajale leen ci say biiri noon kese rasulullahi ñëw jaaroon fa mu jaaroon du yëfar yaa ma jaaxal waaw waaye ñi seen ngëm dëgërul bari nañu tubbi ñu nekk ci l'islam ba pare tubbi parce que seen ngëm attanu ko ñooñ dañ leen a war a rendi dañ leen war a rendi macha kon attan la Babacar nag moom fekkewul mbir bi ñu dajeeg moom ni ko déggali sa waa ji di wax mu daal ni lu mu wax ñu wax ko mu ni est-ce que moo ko wax ñu ni ko moo ko wax mu ni bu ko waxee dëgg la moo ko wax ñu ni ko waaw mu ni bu ko waxee rek dëgg la moom nekkul ca place ba mais dani bu ko waxee rek dëgg la dëggal na balaa moo agsi ndax xam na waaye macha allah moo fa la amee maqam siddiqin kon maqam bu kawe la macha allah mooy dëggu ba noppi dëggal dëgg ba noppi dëggal Abubakar Sadiq moom la macha allah kon nag jullit na nga xam ni mooy ki dul wax lu dul dëgg lima taquluuna maa la tafaaluuna lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def moom la yàlla wax way gëm yi moom la yàlla wax yàlla nee na maa ngi leen di laaj lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def macha allah kon jullit lu mu wax rek dafay waat ni nar naa koo def macha allah kon problème bi yëpp mooy ñàkk jox cër gi nga xam ne jox nañ ko seen wala ñàkk xam gi ak ay sabab dama ci doon ñëw di développé benn bi mooy ñàkk a xam gëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñaareel bi tubaab bi deful dara sabab la def l'islam kalimatullahu hiya al uliya baatu sunu borom ci kaw la jëm bi jëm ci suuf kalimatu alladina kafaru hiya sufla nga xool ni booba lii sabab la bi tubaab bi defee lii ñaata nit ñoo war a tuub loolu rek la l'islam day yokku rek fii nga toog muy Njaasaan Cheikh Ahmad Wuld Veten di xaritu Cheikh Sidi Ahya di soppeem ba waxoon na fii ki mu ko wax Tëngéej la dëkk war naa mat ñeent fukki at daf ni ko wutal ma numéro téléphone bu France mu ni sëriñ bi lan lay doyee lool mu daat ni ko wutal ma ko mu wutal ko mu ni ko woote ci koo njëkk a jot na nga ko wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah salasa marra laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu laa ilaha illa allah muhammad rasulullah laa ilaha illa allah muhammad rasulullah mu wax ko ba
ba muy ñetti yoon ci benn tubaab bu jigéen la yam mu ni ko ndax wax nga ko mu ni waaw mu ni ko ñaan naa sama borom te nangul na ma jamono ngi ñëw réewum France dina bari ñu tuub dugg ci diine loolu mën naa am mooy sabab bi ñu bari dafa wax loolu rek pour ñu bari tuub pourtant mi ngi génnaat ci ay propos moom Macron nee na on m'a fait dire dañ maa wax loo ni déedéet kenn wax loowu ko moom moo wax ni nous ne renonçons pas aux caricatures moo ni du ñu dellu ginnaaw ci caricature te kan la ñu caricaturé woon yonent yàlla Muhammad waa Charlie Hebdo ñoo ko def kon loolu ñëpp ko war a xeex sëriñ baa ngi koy mettitlu ba ci kanamu yàlla njabootu Kunta ñu ngi koy mettitlu ba ci kanamu yàlla Sénégal ñu ngi koy mettitlu ba ci kanamu yàlla kilifa diine yi ñu ngi koy mettitlu ba ci kanamu yàlla jullit yi ñu ngi koy mettitlu ba ci kanamu yàlla yéen ñi ma wër bokk leen ñu wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ko ñëpp wax leen ci kaw ma dégg laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد اللهم رسول الله اجل آخر كلامنا أمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ndeysaan soppe yëpp kontaan nañ ñoom Boubacar Camara ñu ngi ci macha allah ñëpp ñu ngi ci seetaan li nga xam ne mooy en direct bi macha allah rabbi waa Kaolack waa Dakar macha allah rabbi ku ci mel ni ki nga xam ne ndeysaan mooy soxna Aida mu ni macha allah kontaan na yal na yàlla barkeel la yal na yàlla yëkkati la si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg naa képp ku seetaan li nga xam ne mooy TVS tey sa xol bég na ndax na tey li nga wax si Seydina Muhammad kenn du moom wax naa leen yàllaa ko yëkkati xam nga tey boo demee alquran cheikh bu fukki yoon ak juróom-ñaar yàlla oo na ko si alquran waaye bu su ko oo yaa Muhammad yaa Daawuda da nga koy dégg yaa Zakariya yaa Isa yaa Idris waaye yaa Muhammad doo ko dégg si alquran lan la koy ooyee yaa ayyuha nabiyu lan la koy ooyee yaa ayu rasulu lan la koy ooyee yaa ayu mudashiru lan la koy ooyee mooy yaa ayu muzammilu ñeenti yoon la tudd Muhammad ci turu si alquran yii day leeral yii day wane maqaama rasulullah aminu bi ma nuzila ala Muhammad ma kaana Muhammad wa ma Muhammad rasulullah kon kenn yonent bi soppe moo gën a foor xarit Habib moo gën a foor Khalil ay TVS tey lu tax sa xarit bu la neexee ngeen poñante xeex waaw sa soppe da nga koy rus ba loo koy wax teggin nga koy la mooy différence entre soppe ak Habib dafay firi Habib mooy soppe Khalil mooy xarit sa xarit waaw da nga koy wax yenn saa yi ngeen tëju ci ne waaw nga wax ko wax ju métti waaw yenn saa yi mu wax la wax ju métti yàlla dafa rus yonent bi waaye yonent bi dafa rus yàlla dafa rus yonent bi waaye yonent dafa rus yàlla looy bëgg laa sa soppe incha allah daa rek waxtu bi léegi mu jeex sallallahu alayhi wa sallam macha allah tey moom bés nga yëg ni yaa ngi ci dëkk boo xamante ni dëkkam la dëkk bi Seydina Muhammad moo ko moom bu fekkee Makka ak Madina waaw am nanu doom waaw mooy Njaasaan waaw ana soppay borom Njaasaan yi ana ngeen kon wax leen jërëjëfee borom Njaasaan kay macha allah ndongo ngi boof di yalwaan ànd ak rafle xiif ak mar ubbil ko mangasini ci bul la neexe sëñ be bul ko xoolee ni mu mel yéege ko ngir ni nga mel moom daa tilim te yaay foot raxas ko fat ko sëñ be allahu yow rek ay buur waaye ana soppay borom Njaasaan loxo ca kaw ma gis leen ana ngeen moo di maaka jërëjëf borom Njaasaan ndongoy feesal cofeelam wax me betam ci sëñ be ko siyaare njabootu Kunta yëpp buur yàlla yaa di buur yeneen ba moo di maxtaar dongoy fasal cofeelam ami betam sëñ be ma sant laawu buur be jërëjëf borom Njaasaan wax leen ko ca kaw ma bàyyi na ko ñëpp wax ma sant laawu buur be jërëjëf borom julli ci taayoone jërëjëf borom Njaasaan wax leen ko ci kaw ba dégg lu dagan sama abse waaw bi isnilaay buur be fukki fan ak juróom jërëjëf borom Njaasaan ci rakki gàmmu laajo jërëjëf borom Njaasaan altine xaaju guddi def tawasul ci sëñ be na ko sa bismillahi waa jërëjëf borom Njaasaan yaay sama istixaara jërëjëf borom Njaasaan nang ma misal na muy mel kunta bi izni rabbe
barke mbooloo jërëjëf borom Njaasaan mu takku ak ki xewa jërëjëf borom Njaasaan na ñëpp xam bu bis ba ndongo li gëm na sëy na gëm ni man li may jërëjëf borom ñaan Njaasaan nangu na ndax misaal ma jërëjëf borom Njaasaan góor si ma gis mu yeewoo mooy ki ma tul de sëy 4 heures du matin ci la jóg jërëjëf borom Njaasaan fekk na man ma lay jërëjëf woo borom Njaasaan ngege naa yu nag sama kaw wan ma ni moo di sëy ñana sa barke mbooloo jërëjëf borom Njaasaan mu takku ak ki xewa jërëjëf borom Njaasaan na ñëpp xam bu bis ba ndongo li gëm na sëy wal ma rijaalul xaybe jërëjëf borom Njaasaan ak cheikhu tariixa bi jërëjëf borom Njaasaan lum gàtt gàtt nañ teew sa barke yow sëriñ be bu ñooñu ñëpp teewe jërëjëf borom Njaasaan sa maam rasuulu yeeg si jërëjëf borom Njaasaan yal na la may ci boppa teewal ma yow sëriñ be man mi la tàggu woon bis jërëjëf borom Njaasaan yóbbu ko biir Ndakaaro jërëjëf borom waaw Babacar def ko juróom yu teg ñaar ci at sa barke lay jaat bis booba laa ñëwaat jërëjëf rek borom Njaasaan ñaan ci sa barke sampo jërëjëf borom Njaasaan te dootu génn Njaasaan fekk maa ngi dund sëy Cheikhina Abi Mohamed jërëjëf waaw wax leen loolu wax leen lool oh góor gi sagal na ma man ana soppey borom Njaasaan ana soppey borom Njaasaan sëtëm baa ngi Ahmed Xaaris wuldu Cheikh Sidi Yaxya rakki Cheikh Ahmado wuldu Fatel ñu toogal fi Cheikh Sidi Mouhamed mu toogal fi xalifatul am mook magam yaag rakkam yaa jërëjëf borom Cheikh Albekaay yal na gudd fan jërëjëf borom Njaasaan dox ndànk wax ndànk jërëjëf borom Njaasaan bi mu toogee ba léegi li mu wax weesuwul lii dee leen julli waxtu julli te balaa ngeen a julli jàpp jërëjëf borom te balaa ngeen a julli jàpp jërëjëf borom Njaasaan wax na la maam ja waxoon jërëjëf borom Rasulullaay mooy sa maam Rasulullaay mooy sa maam jërëjëf borom ñii seetaan TVS jërëjëf borom Njaasaan ñi ngi en direct ci Njaasaan jërëjëf borom Njaasaan ñii ñooy waa kër Rasulullah jërëjëf borom Njaasaan ah góor gi sagal nanu nun jërëjëf borom Njaasaan Sénégal na ngeen ñu seede jërëjëf borom Njaasaan lépp lu méngoog lislaam jërëjëf borom Njaasaan loola moo di Njaasaan jërëjëf borom Njaasaan li ci sama gannaaw ay tabala jërëjëf borom Njaasaan defal nan ko Rasulullah jërëjëf borom bul diingat bul diingat bul diingat jërëjëf borom Njaasaan bul diingat bul diingat bul diingat borom Njaasaan doo ñu dégg ci coow li jërëjëf borom Njaasaan la yonen nekkoon ci lanu ne jërëjëf borom Njaasaan yonen la mu sewoon ci lanu ne jërëjëf borom Njaasaan ci lanuy sax ba ba nuy faatu jërëjëf borom Njaasaan borom Njaasaan lii la digle jërëjëf borom Njaasaan alxuraan ak sunna jërëjëf borom Njaasaan alxuraan ak sunna jërëjëf borom Njaasaan ah góor gi ma woola jërëjëf borom
xaw ma sax maqaamam di la woo jërëjëf borom Njaasaan waaye góor gi baal ma jërëjëf borom njaboot gaa ngi nii teew jërëjëf borom Njaasaan li fi teew ay ndaw rek la jërëjëf borom doon ay ndaw yu bëgg a baax jërëjëf borom Njaasaan ñi ngi ànd ak ñenn mag ñi jërëjëf borom sunu jotaay bi ku ne ngi fi tey jërëjëf borom nanu am yaakaar ñaan yi nangu naa jërëjëf borom yal nan ko teewe déwéni déwéni déwén jërëjëf borom ay déwéni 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 déwén jërëjëf borom Njaasaan ci barke borom Njaasaan jërëjëf borom Njaasaan ci barke borom Njaasaan jërëjëf borom Njaasaan Cheikhina Abi Mohamed jërëjëf am nu Cheikh Sidi Mohamed jërëjëf borom am nu Sidi Bekay Mohamed may mbindaan mi yaay sëñ be Cheikhina Abi Mohamed jërëjëf borom Njaasaan am na Cheikh Sidi Mohamed jaarama borom Njaasaan am na Sidi Bekay Mohamed may mi naan bi ay Cheikhina Abi Mohamed jërëjëf borom Njaasaan na riir na riir a riir a riir jërëjëf borom Njaasaan wax leen loolu wax leen loolu jërëjëf ana lebu yi jërëjëf borom Njaasaan ana waa Bargny jërëjëf borom Njaasaan ana waa Ndaaya jërëjëf borom Njaasaan ana waa Tëngéej jërëjëf borom Njaasaan waaw ana waa Saalum jërëjëf borom Njaasaan waaw ana waa Saalum jërëjëf borom Njaasaan ana waa Ndar gi jërëjëf borom Njaasaan ana waa Tiwaawan jërëjëf borom Njaasaan ana waa Tuuba jërëjëf borom Njaasaan ana waa Ceneba jërëjëf borom Njaasaan ana waa Yoof Laayeen jërëjëf borom Njaasaan ana waa Tayba Ñaseen jërëjëf borom Njaasaan ana waa Lewna Ñaseen jërëjëf borom Njaasaan nangul nanu képp ku baax jërëjëf borom Njaasaan Njaasaan nangul na Tuuba jërëjëf borom Njaasaan nangul na it Tiwaawan jërëjëf borom Njaasaan nangul na Maam Limaamu Laay jërëjëf borom Njaasaan nangul na borom Ceneba jërëjëf borom Njaasaan Njaasaan nangul na Baay Ñas jërëjëf borom Njaasaan Njaasaan nangul na Maam Xalifa jërëjëf borom Njaasaan Rasulullaay mooy maamam jërëjëf borom borom Njaasaan na boonu yoon wi jërëjëf borom Njaasaan wan nga nu leer wan nga nu leer jërëjëf borom li nga nu wan maam dafa wóor jërëjëf borom Njaasaan xam nañ mbaax du xat mukk jërëjëf borom Njaasaan te mbaax mësta xat mukk jërëjëf borom Njaasaan lu am xatal doonatul mbaax jërëjëf borom Njaasaan nangul naa ñëpp ñi baax jërëjëf borom Njaasaan waaye jaayante naa Cheikh bu jërëjëf borom Njaasaan bëgg naa ko fonk ngeen ko jërëjëf borom Njaasaan Cheikhina Abi Mohamed jërëjëf borom Njaasaan am na Cheikh Sidi Mohamed jërëjëf borom Njaasaan am na Sidi Bekay Mohamed may mbindaan mi yaay sëñ waa damaa bëgg balaa may wax dara képp ku fi nekk waxal jërëjëf borom Njaasaan waxal leen ko ma dégg ci kaw waxal leen ko ma dégg ci kaw teg naa nag gàmmu nag gàmmu nañ de non bu neexee léegi sax TBS mën na defar ay bagage am ñibbi allah incha allahu rabbi teg naa waxtu bi jeex na bu yàgg macha allah te teg naa nag lii mu ngi doog a am si télévision yi nag waaw spécial Cheikh bu Diop fii si Ndiassane ci gàmmu Ndiassane TBS nag macha allah rabbi Cheikh bu ñu ngi am mbégte ak kontante vraiment tey TBS ak képp koo xam ne soppay Sidina Muhammad wala ñëpp bég nañ yàlla yàlla bég si yow ma bàyyi la nga tàggatoo rek incha allahu rabbi teg naa buñ paree fii war nañ ànd ak yéen tamit en direct ci li nga xam ne mooy tëju Nafhu Tiib bi incha allahu rabbi lépp loo xam ne macha allah dana xew Ndiassane nañ xam ne da ngeen ko ànd ak en direct ci TBS ay plateau yoo xam ne macha allah lépp en direct lay doon ma bàyyi la nga tàggatoo incha allah. xanaa sant la bu baax a baax a baax fa tabarakallahu nuyu waa TBS di leen ziar di leen ndokkeel
di ñaan yàlla nañ ko fekke at yu bare bari gis nga yàlla dafay wut bis bu rafet ci koo xamante ni dafa jox léppam yàlla li yàgg nga ko bëgg su ma jot di ma tënk moo tax tey bi ngeen ñëwee Ndiassane sëriñ bi jox ñu ndigal ci ndigalu comité scientifique bi ci ndigalu adnatiqu rasmil kunti di Cheikh Abdourahmane waaye ci ndigalu président comité scientifique bi Cheikh Mohamed Babou waaye ci ndigalu ki nga xamante ni mi ngi dans l'ombre di liggéey bu rëy di sëriñ Mambou Cheybani fa tabarakallahu nga xamante ni mooy conseiller sëriñ bi maa ngi leen di nuyu ci turu Ndiassane gépp ci turu njabootu Cheikh bu Mouhamed di ñaanal borom télé bi sëriñ boobu yàlla na ko yàlla yokk ci darajay rasulullah di ñaan yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na yàlla yëkkati leen yàlla na yàlla yokku leen fépp fu télévision di àgg yàlla na fa seen télé bi àgg ku def lu rëy da ngay am lu rëy yéen a ñëw ci kër sëtu yonent bi def ci plateau en direct seen directeur nangul leen ko na ngeen xool ren ba déwén na ngeen xool ren ba déwén incha allah tabarakallah waxu ñun di dañuy kañu ñun duñu dara matuñu taalibe waaye na ngeen seede ni nag am nañu sëriñ te sunu sëriñ mooy Cheikh bu Mouhamed wuldu Cheikh Abi Naama abnu Cheikh Sidi Bekkaay abnu Cheikh Sidi Mouhamed abnu Cheikh Abdourahmane abnu Alhaji Aboubacar abnu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay abnu Sidi Mamdil Kunti abnu Ali abnu Yahya abnu Ousmane abnu Yahsh abnu Dawman abnu Shakir abnu Uqbatul Mustajab abnu Nafi abnu Abdul Qays abnu Luqayt abnu Amir abnu Umayya abnu Zarb abnu Haris abnu Fihir mooy fukkeelu maamu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teg naa ñëpp kontaan nañ ndeysaan kontaan nañ ci yow ndax yu sunu mag nga sunu xarit nga sunu soppe nga lépp nga si ñun loolu yàlla def na ko macha allah rabbi tey ku xam Aline Fall xam ko Cheikh bu Diop ndax benn idole laa am ci àddina mooy sa jëmm ji ndax macha allah yal na yàlla fay la yal na yàlla taxawul kontaan la suñu xol kontaan nañ xamuñ sax lu ñuy wax te xale yëpp kontaan nañ léegi incha allah rabbi dañu war a am dem nag en direct ci fee ci li nga xam ne war a dem journal incha allah rabbi di ñaan yàlla képp koo xam ne tàllal nga télé bi nga xam di seetaan li nga xam ne mooy seen émission bi yal na yàlla fay ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy fas yéene ànd ak yéen ak journal incha allah rabbi journal 20h incha allah rabbi waaw incha allah rabbi kon incha allah dañuy ànd ak yéen tuuti nees tuuti incha allah ànd ak yéen ak li nga xam ne mooy journal bi ñu ngi fii si Ndiassane ci dëkk bu tedd wax naa leen dëkk bu leer dëkk bi nga xam ne mooy dëkk Seydina Muhammad ñi nga xam ne ñoo fi yeewoo wax naa leen ñooy surtout rasulillahi li ali baytin izzun la yazulu wa fadlu la tuxitu bi uqulu kafaakum ya bani zahraaw faqran ida ma qila jaddukum rasulu abukum farisun hëjja aliyun wa ummukum mutaharratul batulu macha allah rabbi kon di ñaan yàlla yal nañu yàlla may xéewal li nga xam ne mooy macha allah guddi cheikh bu mo gi nga xam ne mooy gàmmu gi képp ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla faj ndax nag kenn nañ ko defal mooy Seydina Muhammad ki nga xam ne wax naa leen izzi anta izzi ya rasulallah waaye jaahi anta jaahi uddati lillah gaali anta gaali ya rasulallah law tanzur li xaali yarda ani lillah ya fawza man xubbuka wa qad lazima hadaka ya izza man yaraka yusbihu waliyullah wa man yaraka yasuudu ya sayyidul wujud huwa bilhana mawudu min mahdi fadlillah wa man yaraka manami yusbihu min alkiram taabat lahu alayam min taaha rasulillah sallallahu alayhi wa sallam dogguma la waaye doomu xalifa bi dafa ñëw làqatu mi ngi ci sunu ginnaaw di Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di suma xarit fa tabarakallahu ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax Cheikh Sidi Abdou Khadir Jeylaani di nuyu ba nuyu waa Saabuya maa ngi nuyu waa Saloum yëpp fa tabarakallahu macha allah Sidi Muxtaar bu Saabuya mi ngi fi waa Saloum yëpp fa tabarakallahu ñi ngi fi lat me ngeeg macha allah fenn manquéwul kamataan jërëjëf ak cariat teg naa ñu ngi ànd ak Ndey Binta teg naa incha allah ñu ngi ànd ak